Ibrahima Gningue borom Joalo borom Diarogne borom Mbour première demi-finale poids lourd ba ngi noonu de Pacham Mbour Karamon Dimak deuxième demi-finale poids lourd ndeysaan day dox ci diggante Fodé Mbissane ak Sath Ndiongolor Aliou Petit avion la fasserie de Ngouy le polisoliteur moo jël poids léger yi ndeysaan ci kaw olympique bu Pacham Karamo arbitre moytul foofu ndeysaan xoolal ma arbitre yi niñ taxawee 3 arbitre ñoo ne ci géew bi nii surveiller benn combat au moins ñu may ñu distance ak mbëri waa arbitre géew bi yaatu na nañ may distance ak mbëri ñu mën a seetaan mais buñ tafoo mbëri du baax waaw Karamo Dimak Karamo fii la na ko wër ko ndombo daan na ko Karamo Dimak daan na Pacham ndeysaan Karamo Dimak daan na Pacham décourage lambu noonu la waa sifflet bi Pacham nen arbitre dafa sifflet dafa dara amul bi mu sifflet 4 appuis la sifflet foofu noonu ci wër ndombo bi 4 appuis la fa sifflet waaw Karamo Dimak daan na Pacham General TV, don't give me that, give me